waaye su waxee dégg ak topp nag samina wa atayna dégg ak topp jërë ngeen jëf maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulillah. ndax sama sët bi indi fànnaaw yi dana dugal koo xam ne mën na cee xaal waaye nag xaal bi ne na ngeen yemale nekk leen géej nga xam ne lu ñëw xëj na ci loolu sant naa leen ko nekk leen géej lu ñëw xëj na ci waaye nag si tabaarakallaahu alhamdulillah. sama sët bi yi nga ne tabaarakallaahu kontaan nañ ci bu baax a baax a baax sama Cheikh al Islam kontaan na sama Seydi El Hadji Mouhamad al Foutiyu al Ansariyu kontaan na te kilifa yi diine yëpp kontaan nañu alhamdulillah. ndax li ngeen wax nii lu boole lépp la te gisalu ci dara kon nag alhamdulilah alhamdulillah. yéenay daal yi liggéeyal ëllëg ndax seen naal bii ngeen naal incha allahu da ngeen ko matal alhamdulillah. te dara du leen fëkk dara du leen katal waxal tuuma de déedéet kon na ngeen dëgërlu bu baax alhamdulillah. yéen a ngi dimbali yàlla ak ngërëmam te Baye su waxee waxam kas fu lay def te waxam jégg ak topp la Sigi. kon nag yéen yal na yàlla may leen jégg ak topp Amiin yaa rabbi. te it yéen a nga ca kanam yéen a nga ca kanam ku ngeen gis xam ngeen li ngeen ko xoolee yàlla rek ngeen fay gis lépp loo mën a gis rek am na tur waaye yàlla feeñ ci loolee waaye lu la nekkul kooku kon du am fii ak fële la moo tax bàyyi yàlla rek la gis te kilifa yi diine yi wali wu ci nekk moom ci boppam xam na yàlla waaye nag bàyyi la yàlla may wali way xam di ko xamal nit ñi fii turandoo xam ngeen teel Ibrahima moo ko ñaanoon yàlla ne ko ah sa sët bi ñëw guddi wax naa leen ko miraaran Seydou Hadji Moukhtar radiyallaahu anhu def na ko daan wax te ku ne xam na ne yonent Yàlla Ibrahima moo ne woon dama laa bëgg a xam mu ne ko waaw waaye nag néegam gi yàgg fa sa tabax muy Makka te foofu lay juddoo xam nga ay xew-xew dana fu xew pour mu juddu kon su boobaa nag su juddoo day fekk moom moo njëkk ci yonent yi mooy